salaamaaleykum wa rahmatullah yow mi siifur Sunu Sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi. tey di leen wax ci YouTube. balaa loolu ñi ngi lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi partager vidéo yi ngir ñeneen jariñu ci. ñun ñëpp xam nañ ne YouTube di doxe ak yenn soppi yi nga xam ne def na ko di continuer di ko def rawatina ci année yi passé. am na si yoo xamante ne comme yenn seen yu mag yi wala yenn domaine yi nga xam ne ñu ngi ciy wax arrangé wu leen, moo tax mën nañoo xëy rek seen vidéo yi yëpp wala seen bi ñu tëj ko, wala ñu xëy ñu alerté leen si benn vidéo bu ñu dugaloon, wala sax YouTube ak algorithme yi muy doxee yu dugal benn vidéo ñu détecté ci loo xamante ne xëy na demewut noonu ak yeneen ko xam lu waaye par exemple lu jëm si wàllu comme ñi nga xamante ne domaine bu ëpp may chiffre comme ñu jëm si YouTube ak yooyu noonu, comme seen news daan chiffre comme yi jëm si sécurité, privacy, open source ak yu demee noonu. di ngay xëy gis benn seen jékki-jékki seen bu amatul, wala koo xamante ne day dugal ay vidéo yu am solo jékki-jékki ñu arrêté ko lu toll ay 2 semaines wala lu ko ëpp pour du mën a def vidéo ba benn jamono bi weesu. moo taxoon mën naa def vidéo bi pour leeral benn plateforme boo xam ne taxu kaa yàgg lool, waaye ni muy màgg gaaw na lool, am tamit yu am solo yu nekk ci biir. am na si ñoo xamante ne dañuy gàddaay bu dee si domaine bi may waxee, am ñoo xam ne dañuy gàddaay dem fa carrément di fa continuer di def seeni vidéo yu demee noonu, ndax exemple yenn vidéo yoo xamante ne dañ ko daan dugal mënuñu koo dugale ci léegi ci YouTube. am na ñoo xamante ne bu dee dangaa yor sa scène mën nga ko utiliser comme benn backup boo xamante ne bu njëkki tëj sa scène da nga fa mën a amee waat ci vidéo yi nga xam ne mën nga koo utiliser, donte xam na ne yenn vidéo yi wala ni gars yi di chiffrer YouTube mënoo koo fekk ci yeneen alternative yi comme rawatina bi may indi nii. waaye tamit ni soppee seen règlement yi ak yenn contenu yi ñu ci tere ci biir tax na ñenn ñi di daw, wala tax na ñuy wër alternative ngir lu mel noonu bu ñu dalee. voilà, ndax imaginer yow nga yor benn scène ñu bëri ñi de chiffre moo xam ay 200,000 personnes wala yu demee noonu, ñu xëy jékki-jékki dégguñu ci yow dara, wala ñu xëy jékki-jékki ñu ne scène bi tëj nañ ko ndax moom dafa dugal comme vidéo buy wax ci nangam te dañ ko fiy tere, wala da doon jàngale nangam wala dañ ko fiy tere. comme li mu doon wax li taxoon sama comme formation bi mu doon wax ci xaq nag yooyu noonu continuer mu ko, loolu laa doon bàyyi xel, ndax sans contenu yooyu dañ koy tere lu jëm si YouTube bi. mais plateforme bi nga xam ne moom laa leen bëgg ban mi ngi tudd odyssey.com, nekk benn plateforme boo xamante ne ñi ko ñoo développé même library, mu nekk benn protocole ci crypto-monnaie yi comme ni ngay dégg ay bitcoin ak yu demee noonu. comme ni ma ko waxee bi mu amee yàggul noonu, waaye mi ngi développé bu gaaw. nga gis ne boo duggee ci plateforme bi nii la melul ne comme YouTube, comme koo xamante ne dafa mel YouTube ak ni muy doxee, koo xamante ne comme da si amee xaalis bu ñëwee fii dina am ay yenn wuute yi, comme ñi nga xamante ne utilise ay AdSense wala yeneen kii pour di ci am xaalis. fii bu ñëwee wuute na ci ni muy doxee. boo ko YouTube moom bu dee dañ cee bëgg a tuxu nga xam ko, waaye am na seen technologie yi ñuy utiliser
bokk na tamit yi ñu utiliser tamit comme ki nga xamante ni moo lay seetaan mën na laa dugalal benn don comme benn support wala yu demee noonu xamante ne yow bu dee da nga am lu ëpp yaakaar naa 300 personnes yoo xamante ne ñoo abonné sa seen YouTube mën ngaa synchroniser xamante ne boo abonné woo fi ngay dugalee vidéo yi créer sa scène mën ngaa synchroniser xamante ne sa vidéo yi nekkoon YouTube yëpp da koy synchroniser fii nii xamante ne boo xëyoon jékki-jékki sa seen doxatul foofu da nga ko mën a fekk fii comme technologie bi muy doxee peer to peer comme ni nga ko gisee woon ci vidéo 30 bi noonu day doxe fii nii xamante ne nekkul loo xamante ne dañ koo centraliser ci benn place waaye lu décentraliser la nga xamante ne exemple su ma defoon sunu sécurité mu ko defee sama seen bi xawoon naa yàgg waaye xam naa mën nga fee bañ a fekk ñu bëri rawatina lu jëm ci côté sénégalais yooyu noonu comme sama seen exemple su ma defoon nii ngay gis ni dama koo def pour mu synchroniser lu dugg fii rek automatique da koy sànniwaat fii nii xamante ne vidéo yeeg yëpp lay indiwaat fii lu nekk ci about yooyu yëpp dala koy indilaat fii nii xamante ne su ma indi woon benn vidéo nii ngay gis ne vidéo bee nekk nii son bee nekk fii kii nga gis mën nga koo yokku mën ngaa def j'aime dislike tamit mën nga koo def même pas gis ngeen ne temps yi comme YouTube lu koy def pour gars yi di ko mën a nëbbëg yooyu noonu xaw ma licence kenn ki nga xam ne moo lay seetaan mën naa def support wala riposte ko am na mën nga koo télécharger bu dee loo bëgg kii la porte mën nga koo def foofu noonu mën ngaa def fii tamit comme que yow mi seetaan commentaire nga xam ne da ngay dugal ca kii nii utilisateur rek wala sa compte nga gis ne comme moom nii la mel ci wet gi mën ngaa am ni ay scènes yu bari yu fi nekk ay éducation lu jëm ci éducation gaming yooyu yëpp comme su ma defoon lu mel ni comme exemple Sénégal recherché dina la indil lépp aju ci Sénégal fii la koy officiel comme booy seetaan rek nga gis ne am na yenn scènes yu fi nekk xëy na am ñoo xam ne xamuñu ko waaye bu dee da ngaa yor benn scène boo xamante ne ragal nga bis ñu tëj ko wala nga bëgg tuxoo di war beneen alternative du bokkut ak ay pure tibeg yooyu noonu Odyssey yaakaar naa benn plateforme la boo xamante ne li nga bëgg su bëri da nga ko fa mën a amee dama waxoon ne plateforme bi xëy na dina jëriñ ñenn ñi boo jàppee ne da nga gis ne am na ñeneen ñoo xam ne dina leen jëriñ mën nga leen a partager vidéo yi xëy na dinañ si jëriñu ndax tëj beeg bloqué yeeg yooyu yëpp xel dalutu si rawatina ñi def yenn contenu kon lii moo nekkoon vidéo bi boo fi amee compte boo ñëwee bul fàtte abonné lii moo nekkoon vidéo bi saa seen ñeen abonné suñu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh